donc fi ñu commencé information yi mooy Antony Blinken dafa xamle position am si Ukraine ni maanaam coopération bi nga xamante ni am na entre Russie ak Corée du Nord. nee na position détenu la par force ndax armée ukrainien bi nekk gi nga xamante ni nekk nañ ko si région de Kursk nekk na loo xamante ni rôle bu am solo la ndaxte dina tax waxtaan yi nga xamante ni ñoo ngi waxtaan yi war a am dina amal njëriñ Ukraine da nekk yi nga xamante ni nekk nañ ko biir région de Kursk maanaam daal ñoom seen stratégie mooy que ni région de Kursk tey bu ñu demee bay waxtaan ñu ne région de Kursk si yéen la bokk da ngeen di bàyyi da ngeen ni bàyyil benn laaj ñun tamit ñu bàyyi leen laaj bu région de Kursk loolu position boobu stratégie boobu moom la américains yi jëloon ndaxte dès le début waxoon nañ ko ginnaaw bi looloo tax sax ñoom seen bopp occidentaux yi américains yi bëgg ñu def benn cessez-le-feu pour bu Donald Trump ñëwee moom mi nga xamante ni moo war a amal waxtaan yi bu ñu defee cessez-le-feu bu boobaa région de Kursk il fallait mu am ay échange looloo tax waa Russie yi bañ loolu moo tax Antony Blinken ñëw ni nekk gi nga xamante ni combattant yu Ukraine yi nekk nañ ko biir région de Kursk daal lu am solo la si waxtaan yi di ñëw ba tax na Antony Blinken aussi tamit noté na ni Moscou coopération bi nga xamante ni am na ko ak Corée du Nord du lenn lu dul domaine technologie ak spatial nee na maanaam jàppale bi Corée du Nord di jàppale Russie daf ko échanger ak technologie spatiale ndaxte nee na loolu moo tax ñu envoyé maanaam Russie da leen jox technologie spatiale ñoom ñu jox leen ay soldats yu leen mën a jàppale si xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex ak Ukraine ba tax na aussi tamit moom Antony Blinken xamle na ni Corée du Nord déjà jot na équipement formation militaire Russie jot na ko maanaam ñi nga xamante ni ñoom lañ war a defal formation si technologie boobu nee na actuellement ni formation militaire yi Russie commencé nañ di ko defal waa Corée du Nord ba tax na nee na yaakaar na ni Russie partagé na ak technologie spatiale bu satellite avancé ak Corée du Nord moom la déclaré moom Blinken ci benn conférence de presse boo xamante ni doon na ko defal Séoul tey jii ba tax na nee na retrait remarquable bu ambassadrice bu États-Unis biir ONU moom sax comme ni Linda Thomas Greenfield xamle woon na ko si mois de décembre que ni Russie dafa nekk benn pion boo xamante ni dafay bëgg connaître Corée du Nord comme benn état nucléaire mais Russie ambassade bu États-Unis bi nekk biir ONU loolu la xamle ne daal Russie dafa bëgg reconnaître Corée du Nord comme benn état de nucléaire te ku nekk xam na ni actuellement ñoom bi Corée du Nord déclaré ni am na nucléaire dañ ko dooroon sanction ba tax na le fait que Russie reconnaître Corée du Nord ñoom dafay nekk loo xamante lu leen metti la te Corée du Nord aussi tamit ko yàgg naa koy wax dès le début que ni Russie gagné guerre bi dafay nekk loo xamante ni lu am important la si moom ndaxte dafay tax multipolaire am maanaam ñu am doole ñi doole bañ a nekk États-Unis kese nga xamante ni moo féete kaw te ndax États-Unis bu féetee kaw moom Corée du Nord dootul baaxleet ndax sanction yi nga xamante ni teg nañ ko moom ak Iran looloo tax Corée du Nord malgré que soldaaram yi mu jox Russie weccee na leen ko ak technologie spéciale yu bees yi
teewul ñoom amal na leen njariñ ndaxte en plus ñoom ñoo ngi ci amaale formation militaire de guerre aussi tamit dinañ ci gën a yokk seen doole ndaxte ku nekk xam ne guerru léegi technologie la même Vladimir même Zelensky rek fan yii doon na ko wax ni léegi guerru léegi nekkul ay soldats yu bëri mais guerru léegi drone la ak technologie ku ko amul bokkoo loolu tax Corée du Nord profité ci guerre bi pour mën a am technologie guerre bu doy. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni président bu Serbie moom Alexandre Vučić dafa annoncé ni Serbie pare na pour jënd benn part ci Gazprom ak Gazprom Neft nee na industrie pétrolière bu Serbie bi ñu naan Niš États-Unis sanctionné woon na ko ndax li muy collaboré ak entreprise Russie mais ñoom entreprise Russie ñoo ngi def benn entretien actuellement nii toll ci 56,15% boo xamante ni entreprise yu Serbie dina ko jënd ci benn valeur boo xamante ni dana toll ci 700 millions d'euros ba tax na président bu Serbie loolu la xam le ni Serbie dina disposer benn fonds bu nécessaire pour mën a finaliser jënd boobu nga xamante ni bëgg nañ ko jënd si paaru Gazprom ak Gazprom Neft souligné na ni engagement boobu pays réewu Serbie da ko jël pour garantie indépendance am si wàllu énergie surtout si contexte bi ñu nekk nga xamante ni tension géopolitique bi dafa gën a jéggi dayoo moom président bu Serbie moo xamle loolu. ba tey bokk na si information ne administration Biden ñoo ngi préparé benn nouvelle sanction contre transport pétrole Russie ba neenu actuellement ni sanction supplémentaire pétrolier yi nga xamante ni dañ koy transporter ñoom waa Russie di ko jaay mu bañ a weesu $60 bañ a weesu $60 par baril ñoom nag loolu tegoon nañ ko bu yàgg mais teewul am na sax ay industrie ak ay entreprise yu américain ak ay français yuy yor seen bato bopp di dem Russie di jënd lu tolloo ko lu ëpp $60 par baril ba am na ñu si américains yi doon tëkku ba tax na moom nee na ba source bi nga xamante ni moom la journal bi source bi mu amee information mooy que ni président ba nee na projet boobu nga xamante ni administration Biden ñoo ngi koy préparer pour potentiellement ak benn action boo xamante ni maanaam sanction yi dina dem ba laal individu yi nga xamante impliqué wu nañ si réseau yooyu maanaam réseau pétrolier ñi si liggéey ak ñi koy jënd maanaam mën nañ sanction ki nga xamante ni moom moo demoon di ko jënd maanaam tere que mu dugg biir États-Unis wala bu génnee ñu jàpp ko affaire yooyu daal mooy sanction individu ba tax na nee na mois dernier ba secrétaire américain te bi yor wàllu trésor ñu neen ko Janet Yellen waxoon na ni nouvelle sanction contre pétrolier yu Russie ñoo ngi koy entretien ñoo ngi si def étude pour sanction contre ba si sanction contre banque chinoise nee na loolu yooyu yëpp ñoo ngi koy dàqunu ko ba tax na nee na ndaxte ñoom dañu gis ni Russie bu jaayee pétrole am bien vrai que Gazprom dafa amoon banque boppam mais occidentaux yi dañ ko sanctionné léegi ñoom dañu xalaat ni pétrole yooyu nga xamante ni ak gaz yi Russie di jaay dañ koy jaarale si banque chinoise yi ba tax na moom secrétaire américain bi bu trésor bi si la xamee ni ñoom dàqunu sanction yooyu
dàqunu sanctionné si banque chinois yi ba tax nee na actuellement ni ñoo ngi mesurer administration Biden ñoo ngi def certes di garantie pour manière avant Donald Trump di ñëw di jël fonction ndaxte ku nekk xam na ni boobu ba léegi ñoom ñoo ngi dóori seen sanction ñoom administration Joe Biden loolu yëpp nag mën nañ wax ne stratégie la ak système américain ndaxte tey bu fekkee dañu dóor sanction yu bëri bu boobaa tey bu ñu demee bay waxtaan ak Donald Trump bu boobaa sanction yooyu tamit day bokk ci waxtaan yi c'est vrai que Donald Trump moom mi ngi naan bu ñëwee sanction yi dina ko xool ak yooyu waaye daal toute façon lu mën a am mooy que ni mbir mi boo ko xoolee rek da ngay xam ni la fait que nga xam ni yow ay jour moo la dese teewul ngay dóor ay sanction kon continuité lay doon boo xamante ni kee bu ñëwee benn dafay waxtaane pour teggi sanction yi pour yow tamit nga comme Russie defal ko li nga xamante ni moom la américains yi bëgg yooyu yëpp daal stratégie la malgré ndax comme ni ma ko waxee rek ndaxte comme si que yow yaa ngi dem yaakaar naa ni war nga xam ni bu fekkee ni yow rek la sanction yi concerné kon bu boobaa doo ko def mais xam na baax que ni comme ni ma ko waxee rek ñaari dàll yu niroowul la rek bii xonq bii rouge muy ndeyjoor ak càmmooy mais il fallait que ñoom américains il fallait que ñu teg seeni stratégie ba boo xoolee da nga naan démocrate yi ak républicains yi comme safara ak caas waaye booy xool benn lanu ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni Washington dafa démentir li nga xamante ni moom la dafa am benn information bu génn que ni États-Unis mi ngi defar benn base ci côté nord-ouest bu pays bu Syrie léegi Washington ñoom dañu génn di ko wedd nii te ñu ni am na benn vidéo buy circuler que ni américains yi ñoo ngi renforcer seen position ci côté ville bu Kobané ci côté nord bu Syrie ba tax na aussi tamit Pentagone xamle na ni ñoom amul benn plan boo xamante ni am nañ ko di fa defar base biir côté boobu di defar base ci côté boobu bien vrai que États-Unis defar na lu dolli na 2000 soldats américains pour ñu stationner ci territoire bu Syrie waaw mais daal am na benn vidéo daal buy circuler que ni États-Unis mi ngi defar benn base ci côté nord-ouest bu Syrie mais américains ñoom weddi nañ ko neen loolu amul. ba tey bokk na ci information yi neenu Donbass armée bu Russie daaneel na ville bi ñu naan Korokhov neen principal place boo xamante ni armée Ukraine bi foroon na fa trop ba tax na neen parti bu nekkoon ci parti bu Donbass nee na ville Korokhov actuellement ni mi ngi ci loxo waa Russie bon ñoo ngi ko annoncé le 6 janvier bis ni ko tey ministre de la défense bu Russie moo ko xamle aussi tamit neen depuis plusieurs semaines force Russie ñoo ngi doon amal foofu benn xeex bu metti ak ñoom ak ukrainien yi mais daal actuellement nii Russie nangu na ko ci loxo ukrainien yi ba tax na neen ville boobu nekk na ville boo xamante ni dafa am ay ressources surtout lithium neen ville boobu daal ville bu am kii la boo xamante ni daal waa ukrainien yi perte nañ ko neen am na ressource bu bëree bëri ba tey bokk na ci information yi journal bi du Reuters dafa xamle woon ni waa Hamas approuvé nañu benn liste boo xamante ni toll na ci 34 otages pour libérer leen bu fekkee accord cessez-le-feu am na
bu fekkee ni am nañ ci accord moom la xamle woon moom la porte-parole bu mouvement bu Hamas. Reuters moo xamle loolu mais Israël dafa démentir information boobu boobu nga xamante ñoo ngi koy diviser ci médias yi. nee na waa Hamas validé wuñu benn liste boo xamante ni ay otage maanaam liste otage boo xamante ni war na leen bàyyi moom loolu la xam ne moom la déclaré moom cabine bu Benjamin Netanyahu moo démenti information bi ni loolu amul benn liste boo xamante ni waa Hamas xamle nañ ni bu fekkee cessez-le-feu am na dinañ leen bàyyi ba tax na également noté que nit ni amul benn otage boo xamante ni waa Hamas pare nañ pour bàyyi ko mais journal bii di Reuters moom dafa xamle ni waa Hamas nangu nañu bàyyi 35 otages bu fekkee ni cessez-le-feu am na mais waa Israël ñoom dañu gën a weddi loolu ni journal ba ni information boobu dëgguwul ba tey bokk na ci information yi moom Volodymyr Zelensky xam na ku nekk xam na ni fan yi am na information bu génn que ni Volodymyr Zelensky dafa commencé dafa am idée pour wàcce kiiw soldats yi ba moins de 18 ans léegi moom mi ngi commencé pénaliser loolu di xamle ni maanaam li mu bëgg wax daal mooy que ni Vladimir Poutine mi ngi envoyé ay jeunes yoo xamante ay 18 ans la daan mi ngi bëgg wéeru si Vladimir Zelensky Poutine maanaam mi ngi tuumaal daal mi ngi koy tuumaal pour wane ni moom bu ko defee tamit nekkul loo xamante ni toor la maanaam nekkul loo xamante ni lu nu war a ñaawlu la ndaxte nee na Vladimir Poutine mi ngi envoyé ay jeunes yoo xamante ne 18 ans loo ne la nu am ba tax na mu ni Vladimir Poutine bëggul réewam bëggul peuple Russie looloo tax muy envoyé ay jeunes Russie ñuy dee si guerre bi nga xamante ni mi ngi koy def agression bi nga xamante ni mi ngi koy def moom la déclaré moom Volodymyr Zelensky si benn interview boo xamante ni mi ngi ko accordé woon ak podcasteur américain Lex de Fridman mi ngi ko publié woon dem le 5 janvier moom la xam le ni bëggul réewam bëggul peuple am moom Vladimir Poutine mais aussi tamit nee na entourage Vladimir Poutine ñoom tamit bëgguñu seen peuple ndaxte waruñu nangu ñu yóbbu ay xale yoo xamante ay 18 ans la ñu am si guerre bi nga xamante ni Russie mi ngi koy amal ba tey bokk na si information yi interview boobu nga xamante ni Volodymyr Zelensky doon na ko def ak journal américain boobu te mu xamle woon que ni moom respecté wul ni dirigeant russe ni peuple russe respecté wu leen ba tax na Medvedev si la def réponse am ni peuple russe ak Zelensky warul jeex même bu fekkee ni Zelensky dañ koy jëlee biir Ukraine loolu la xam le que ni daal peuple russe ak Zelensky même bu fekkee ni guerre bi dafa jeex ñoom ñaar seen diggante warul jeex c'est-à-dire daal dinañ ko faagaagal comme ni ñu defoon terroriste tchétchénien boobu waaw daal li mu bëgg wax daal war nañ ko rey daal même bu fekkee ni guerre bi jeex na seen diggante ñoom ak waa Russie warul jeex Medvedev moo xam la loolu ba tey bokk na si information service d'urgence su Israël ñoom déclaré na ni am na 3 colons yoo xamante ni dañ leen rey 7 yi doon blessé neen si benn bis boo xamante ni doon traverse si Kalagilia si nord bu Cisjordanie te bis bi muy romb noonu si la ñu jot ay tiir si bis bi ba tax na lu tollook 3 dee si 7 blessé si ba tey bokk na si information yi nee na Macron dafa xamle ni nee na war nañ jël solution bu gaaw bu facile daal war nañ ko jël si Ukraine ndax moom mi ngi woo waa Ukraine pour ñu
moom Macron mi ngi woowaa Ukraine pour ñu fexe mane benn waxtaan maanaam waxtaan ak waa Russie ndaxte ndax nee na loolu moom mooy tax mu mën a sàmm territoire am ndax xam na ni moom Macron xam na ni chaque jour Russie mi ngi nangu territoire Ukraine ba loolu mi ngi koy xamle tey jii le 6 janvier nee na si la xamle ni Ukraine dafa war a waxtaan réaliser benn question territoire maanaam pour sàmm territoire am nee na aussi tamit neen solution rapide bi bu neen war nañ jël benn solution rapide bu facile boo xamante ni dina yomb pour Ukraine ñu mën a waxtaan pour daal jàmmam Ukraine mën a sàmm suufam si nga xamante ni chaque jour daal Russie mi ngi koy jël loolu nag mi ngi ko doon xamle si kanamu ambassade Ukraine bi nekk France ba tax na nee na moom jot na waxtaan ak président Donald Trump pour mu engagé mener benn table pour waxtaan mën a jeexal guerre bi nu mu gënee gaaw Macron nee na loolu xamal ne ko Donald Trump waaw ndaxte ku ne ñoom xam na ni Ukraine chaque instant mi ngi perte suufam chaque instant comme affaire bi ni muy gën a yéex rek dafay gën a ñaaw dafay gën a ñaaw comme dafay ñaaw rek nga yaakaar naa ni nga waxtaan désarmer sa kii pour ba ñu dugg si OTAN yëpp nga génn si bon booy demee bay defarwaat nga defarwaat mais instant bii nii moom Ukraine bu delloo ginnaaw si li mu nekk ni day perte suufam sépp lay perte yaakaar naa ni Robert Fico waxoon na leen que mais mooy dëgg. ba tey bokk na si information yi ne waa ukrainien ñoom doon xam le ni dafa am benn offensive boo xamante ni commencé nañ ko biir région de Kursk ba tax na actuellement ni opération offensive boobu commencé nañ ko moins de 3 zones si biir région de Kursk ba tax na nee na bi nu commencé def offensive boobu ñoom waa Ukraine avancé nañu ay avancée tactique maanaam li ñu bëgg a xam ne daal mooy que ne avancé yu rëy mais avancé nañu ay avancée tactique ba tey bokk na si information ne armée bu russe mooy rouge bi ngeen gis offensive bi nga xamante mi ngi koy def si Pakrovsk mooy carte bi ngeen di gis noonu Pakrovsk nag moom moo actuellement nii moom ngeen di seet noonu mu nekk si digg bi Pakrovsk nag bu ko russe nangoo rek mooy que ni presque nangu na presque daal Ukraine perte na Ukraine bu ko russe nangoo daal que ni Kiev moom moo si des actuellement ni nag presque kii yooyu ngeen di gis noonu kii bu verte bi mooy ukrainien yi mais bu rouge bi mooy waa Russie yi actuellement ni nag am na ay kii yoo xamante ni maanaam ñoo ngi si bunt bi daal ndaxte li ngeen di gis ay tool ak yooyu ñoo ko wër moom Pakrovsk li nekk si digg bi nag ville bi la ba tey bokk na si information yi Emmanuel Macron dafa xam la ne ni raison intervenir militaire yu France yi biir Afrique dañ ko def pour contre terrorisme depuis 2013 mais dirigeants africains yi ñoom dañ leen fàtte sax wax merci moom la xam le moom Macron tey jii le 6 janvier Macron aussi tamit xam le na ni amul kenn si ñoom africains yi amul benn pays boo xamante tey moom gi nga moom sa bopp maanaam bu fekkoon ni du maanaam li mu bëgg xam le wax rek mooy que ni bu fekkoon ni du woon ñoom tey bari na pays africains yi nga xamante ni moom gi ni moom seen bopp du am mais bu fekkoon ni yóbbuwuñu seen soldat yi foofu kon réew yooyu yëpp touristes yi nangu na leen loolu bëgg a xamle moom Emmanuel Macron mais premier ministre bu Sénégal tontu na ko si benn information am na site bu ma ko gisoon xëy na su ma si ñëwee après su ma ko gisee après naa si ñëw ba tey bokk na si information yi partenariat stratégique global bi nga xam ne entre Russie ak Iran ubbi nañ ko notamment si question défense sécurité moom la déclaré moom Ismaïla Begaay
porte-parole bu ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères nee na accord coopération entre Iran ak Russie war nañu xam ni si ay différence aspect la nee na surtout si côté commercial ak économie côté commercial économie ak énergie aussi tamit si côté défense ak sécurité nee na aussi tamit dana am important accord boobu remplacer complètement traité boo xamante ni defoon ka 2001 wax na loolu mi ngi ko xamle si benn point de presse boo xamante ni doon na ko amal moom porte-parole bi yor wàllu défense comme ni mu ko xamle nee na officiellement cour de nee na ku nekk xam na ni si ñaar fukki at ba fanweeri at yi weesu Russie ak Iran ñoom dañu considérer comme di gën a yokk seen coopération nécessaire bon kon xam naa mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen jaajëfal gars yi ma ànd ak si information ñoom fal ko si Cheikh Ndiaye màggatal bi Sëñ Saaliw doomu Palestine di nuyu Madika Dramé ak Sëñ Lamine Sëñ Daawda gars yi maa leen di bëgg di leen ziar di fàttaliwaat encore une fois gars yi pour jàppale bi nga xamante ni ñoom ma ko jàppale si connexion bi ñu gën ci farlu ndaxte loolu moom moo ñuy may doole pour ñu mën di jàllee information yi donc xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.